seytaane amul ci ñoom benn bunt mais ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ànd ak moom ci doxalinam mooy musrik yi yow fi mu nekk nii musrik yi ñoo indi mbir mi ñoo indi problème bi musrik nag moom la yàlla waxoon ci 17 Tawba maa kaana lil mushrikin an yaamuru masajid allahi shahidina ala anfusihim bil kufri ulaika habitat ma fi naarim xaalidun mushrik boobu dafa mel ni faux billet ci xaalis faux billet nag bu nekkee ci marché bi moo xaalis bu baax ñu bokk valeur li muy tekki mooy kiy jënd ak kiy jaay yëpp ci ñoom kenn xamul xaalis wala ay complice lañu mais li wóor mooy banque moom mën na ko feeñal saa boo ko fa yóbbu day trier faux billets yi teg fële mushrik bi noonu la mel même bu ñu ko accepté ci jàkka ji ànd ak moom di jullendoog moom mu di ñu jiite ci yàlla mënu ñooñu ay sobe lañu est-ce que sobe mën na julli. ñan ñooy ay sobe. mais mushrik yi yaa ayyuhal lazina amanu innamal mushrikina najus ñoom sobe lañu détaillé ko nit ñi xam li ngay wax Cheikh. mushrik mooy ki gëm yàlla te wóoluwu ko ba pare jàng ba ni ar wala ñu waar ko ba mu waaru nga xam ne léegi day mën a tafsir alquran ànd ak yor ay xërëmam yaa ngi dégg di dundal xërëm bu baax di bokkale yàlla bu baax a baax. te xam di takk ay gàllaaj takk ay bëjën takk ay fasaki laar. kon ku takk loolu du jullit. non dafa am ku réer ku nekk ci biir moo nekk 30 araf farihan hada wa farin xaq alayhimu dalala innahum taxusu shayatin awliya min dunillah wa yaxsabuna anahum muhtadun dafa am ñoo xam ne yàlla moo leen gindi ñu ànd ak yàlla am ñoo xam dañoo réer ànd ak jinne ca yaakaar ni foofu la ñooñu réer nag ñoom la ñuy waxal mais mushrik bi moom xam na li muy def ca 193 baqara nag moo leen xaaj xanaa xamoon ni alquran ñun dañ cey tànn yi ñu neex rek mais am na loo xam ni ñun duñu ko parewuñ sax pour dund ko mi ngi mel ni awliya seytaan yi ngay déglu noonu awliya seytaan yàlla dafa santaane ñu xeex ko ba nga ganee àdduna ak léegi waaw kay awliya seytaan mooy képp ko woote woo diine ba pare dëppawul ak kaamil bi doxalin ba pare tudde ko diine kooku awliya seytaan la parce que ci téere bii la yàlla waxoon walazina yumasikuuna bil kitaabi wa aqaamu salata inna la nudiu ajral muslimin kon kuy woote diine la nga yor dañ ko war a natt fi mooy comme ni nga mel quoi. ñun waa daaray kennal yàlla soo ñëwee fii nañu looy woote dañ naan la kennal yàlla tegal la kaamil bi wax la kennal yàlla fan la nekk ci kaamil bi wax la kuy kennal yàlla nan lay mel. mooy comme yow comme yow ni nga mel quoi. comme ñun ni ñuy dundee nii. non waxuñu yow dundaloo kennal yàlla ci. li ñenn ñi wax. ndax am na ñoo xam ne dañuy wër ci dëkk bi naan bu ñu la déglu yow. waaw mais aussi nañ fàtte ni benn affaire mi ngi ci biir. dañuy wax loolu ne yow. xam nga tax loolu muslim bi ngay woote. waaw dëgg la xam nga lu waral loolu. parce que am na ci bu fàtte ne naafeq mu ngi suñu biir rambaaj mu ngi suñu biir yaa ngi dégg dof bi ak ki réer du jubóog man yéefar bi du jubóog man affaire u xërëm daal saa boo ko yëkkatee am nga juróom-ñeenti noonu. mais waaji ak gaañ ak waaji est-ce que du waajaa sikk. non parce que li ma lay wax nii mooy li ci nekk xam nga problème bi mooy xam nga lan. li may doxal dëgg la wala du dëgg loolu la ñu war a gëstu yaa ngi dégg mu lay wax bu baax man du ma yonent boo xam ne téere dafa wàcc ci man. mais léegi takk alxuraan dagan na. non daganul xam nga tax daganul bis boo ko tekkee lan moo lay aar jigéen ñi dem maternité di amee doom bu ñu dagg seen gàllaaj yëpp ci alxuraan lañ leen takkaloon durant 9 mois jour bu ñu waree am doom ñu tekki seen gàllaaj yëpp sage-femme yi may waxal xam nañ ci dara mais jamono boobu ñu ko tekkee noonu ku leen di aar foofu kan moo leen aar foofu ñi dem màkk ku leen di aar foofu foofu noonu ku leen di aar tontul yàlla boo leen di aar ñi dem màkk ñu tekki seen gàllaaj yëpp te durant 40 ans xaw ma 50 ans yaa ngi dem ci xàmb yi yaa ngi takk ay gàllaaj ma mënta ñàkk ba benn bis na ñu la da ngay dem màkk nga dem aéroport dagg sa gàllaaj yëpp koy dese koy àndal foofu koy nga àndal même ñu dugg bloc opératoire pour ñu opérer leen dañuy tekki seen gàllaaj yëpp waaye léegi bu ñu ko tekkee ca ñu ngi war a xotti sa biir xanaa di nga war a soxla sécurité foofu xanaa di nga war a soxla ku la aar ku lay aar foofu même ñu dugg kaso sax dañuy dindi seen gàllaaj yi waxuma laak boo egsee ci fin final bi nga dee ñu raxas la ba teg la ci jàg bi doo yóbbaale benn buum. mais yow am na ñu ñuy suul di leen suulaale ay gàllaaj. mais kooku xam nga luy xam nga réer dafa am yow tamit xam nga nit ku réer kenn du ko jugé comme ku xam da nga koy ci réeram googu nga koy xool ba keroog muy gëndiku parce que ki réer moom mooy def yooyu. mais kon yow alxuraan dafa araam. non loolu nga ñuy wax nii. alxuraan nan la araamee alxuraan nañu ko jàng. leer la yaa ne takk ko dafa araam. non alxuraan waxuñu takk ko nañu ko jàng xam li ci nekk aaya benn bu ci nekk comme ni ngay xamee iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in lu ci borom bi jublu yow rek la ñuy jaamu ci yow rek la ñuy sàkku ndimbal alxuraan noonu la demee ba jeex aaya benn bu ci nekk da nga koy jàng xool la muy firi wala la muy junj wala la muy xam nga jéem a xam loolu lu mu doon mais alxuraan du lu ñuy jàmb di ko def ci butéel di ko sango wala ñu koy naan boo demee ci njibarkat yi nag dañu koy def parce que boo demee ci lasraarkat yi lasraar mooy tekki lan secret mais secret amul ci islam innama najwa mina sheytan li yahzuna alladina amanu wa laysa bi daarihim shay'an illa bi iznillah walallahi falyatawakkal mu'minun yàlla nee na affaire secret yooyu ñuy xumtoo ci suñu biir nga xam ne kenn koy yor ñëpp di ko root sa ci moom ñu naan nii la ak nële la ak fii la feeñoog mel ni yàlla dafa am ségrégation suñu biir am ñu xam lii ñi xamuñu la ci biir kaamil bi moom loolu amul ci waru turu jinne yi nag ak yeneen téere ci des nag am na secret parce que yow nit a ko defar ak jinne waaye nag bu dee ci téere alxuraan bi faatee ba naas yi amul secret